السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab. canal bi nag dañ fiy faral di fi joxe ay leçon du jëm si nahwu ak i'rab. fekkente ne c'est la première fois nga tombé ak suñu vidéo ñu ngi leen ñaan nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot. tey nag suñu leçon moom la ñu eggali mooy ahwaalul binaa il fi'lul maadi. suñu leçon bi passé ñetti exemple yi lañ joxe woon mooy istadda al bardu saala al gubaaru nazala al mataru. bañ ne istadda al bardu istadda fi'lul maadi mabni ala al fathi al bardu faa'il marfuun saala fi'lul maadi mabni ala al fathi al gubaaru faa'il marfuun nazala fi'lul maadi mabni ala al fathi al mataru faa'il marfuun. bañ wax al awlaadu la'ibu al rijaalu saafaru al ummaalu ta'ibu boo ko i'raab al awlaadu mubtada wa marfuun ngay wax wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. la'ibu nga ne fi'lul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala aaxirihi mana'a min zuhuuriha istigaalu mahallin bi harakati munaasib wal waaw faa'il. léegi boo paree nga ne wal fi'l wa faa'il fi mahalli raf'i xabar lil mubtada. moom jàng nañ ko ci suñu leçon bi passé. bi tamit fataxtul baaba talaqaftul kurrata axastul jaa'iza moom tamit benn la. boo ne fataxtul baaba fataxa fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala aaxirihi mana min zuhuriha istigaalu mahallin bi sukuuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikaatin fiimaa huwa kalimatu waahidin wattaa faa'il mabni ala al-dammi fi mahalli raf'i albaab maf'ulun bihi mansubun. kon yaakaar naa ne kon comprendre ngeen suñu leçon bii nii waaw mooy suñu leçon bi passé. tey nag suñu leçon tey ñu ngi war a jël ñett yi nii mooy sadaqta fi qawlika adalta fi hukmika ahsanta ila nnaas albanaatu ta'allamna alhikaaya alummahaatu atabna awlaadahum alfatayaatu tarattabna almaa'ida xarajna ila alxuquul istasaqna alhawaa alnaqiya qadafna al azhaar. yaakaar naa ne tey yii la ñuy jàng tey yii mooy suñu leçon. léegi fii mu ne la mooy sum ko ba mu leer. léegi fii mu ne la fii saddaqta fi qawlika saddaqta fi qawlika. léegi boo ko iraab saddaqta ak fataxtu talaqaftu axastu comme yi iraab bi benn la. fenn rek lañu wuute mooy ci faa'il bi puisque fii da nga naan fataxtu taa bi da nga naan faa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi mais fii nag da nga naan wal taa faa'il mabni ala al-fathi fi mahalli rafi fii mabni ala al-dammi fi mahalli rafi fii mabni ala al-fathi fi mahalli rafi. loolu mooy seen différence mais iraab bi benn la. différence bi mooy ci faa'il bi fataxtu darabtu axastu talaqaftu foofu da nga naan faa'il wattaa faa'il mabni ala al-dammi fi mahalli rafi mais sadaqta adalta ahsanta darabta zahabta sharibta la'ibta nimta foofu wattaa faa'il mabni ala al-fathi fi mahalli rafi ngay wax. moo tax fii mu ne la sadaqta fi qawlika parce que jàng nañ si ginnaaw fekkente na nga ne fataxtu foofu yow mii di wax yow yaa ubbi su ma ne la wax su ma waxee fataxtu man maa ubbi wala sharibtu man maa lekk kon man maay faa'il bi wala darabtu wala zahabtu foofu man maay faa'il bi mais nag su ma waxee darabta wala sadaqta wala adalta wala ahsanta foofu yow yaay faa'il bi yow mii may waxal yow yaay faa'il. bu fekkente ne ku jigéen laay waxal dama naan la adalti wala sadaqti wala ahsanti foofu ku jigéen ko moom mooy faa'il bi taa bi mooy nekk faa'il mabni alal kasri fi mahalli rafi. yooyu yëpp incha allahu rabbi nañ si ñëw. léegi ñu ñëw si iraab bi sadaqta fi qawlika boo ko iraab da nga naan sadaqta sadaqa fi'lul maadi mabni alal fathi muqaddaratun ala aaxirihi manaa min zuhuuriha istigaalu mahallin bi sukuuni aaridin karaahatu tawaali arba'u mutaharrikaatin fi ma huwa ka kalimatu waahidin
والتاء فاعل مبني على الفتح في محل الرفع والتاء فاعل غير مبني على الفتح في محل الرفع في قولك في حرف جر قولك جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره قول مضاف والكاف مضاف إليه مبني على الفتح في محل جر لي مو إعراب صدقت في قولك ma bamtuwaat ko sadaqa fi'lul maadi mabni ala al-fath ngay wax i'raab nag da ngeen koy bind bu ngeen ko bëggee ma xool da ngeen koy bind sadaqa fi'lul maadi mabni ala al-fath muqaddaratun ala akhirih mana'a min zuhuriha istighalun mahallin bi sukuni aaridin mooy sadaq bi sukuni aaridin suñ doxee lu tax nga ne karahatu tawali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatu wahidin والتاء فاعل مبني على الفتح في محل الرفع في قولك في حرف جر قولك جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره قول مضاف والكاف مضاف إليه مبني على الفتح في محل جر هذا هو الإعراب لما إعراب صدقت في قولك ñaareel bi fi mu ne adalta fi hukmika adalta fi hukmika boo ko iraab da nga naan iraab bi benn la boo mu ne benn bi rek ñetti yépp seen iraab benn la adalta da nga naan adala fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi mana'a min zuhuriha istighalul mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali arba'u mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu wahidin والتاء فاعل مبني على الفتح في محل رفع لما إعراب عدلت عدل فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي أربع متحركات فيما هو كلمة واحد والتاء فاعل مبني على الفتح في محل رفع في حكمك بوبتا من في حرف جر حكمك جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره وفي الحكم حكم مضاف والكاف مضاف إليه مبني على الفتح في محل جر لي موي إعراب أدلت في حكمك في تمت من لا أحسنت إلى الناس بوكو إعراب دنگنان أحسن فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي أربع متحركات فيما هو ككلمة واحد والتاء فاعل مبني على الفتح في محل رفع إلى الناس إلى حرف جر ناس جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره ناس مبامتواركو تكرار أحسن فعل الماضي مبني على الفتح غيره فعل الماضي مبني على الفتح وينك فتح بمقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي أربع متحركات فيما هو كلمة واحد والتاء فاعل مبني على الفتح في محل رفع إلى الناس إلى حرف جر ناس مجرور بإلى جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره kon lii mooy i'raab ahsanta adalta sadaqta léegi fii mu ne la fi albanaatu ta'allamna alhikaayata gis nga bu fekkente ne ay jigéen la nag ay jigéen yu bari mooy jammu annas danga naan ta'allamna danga naan albanaatu gis nga albanaatu mu annas la danga naan ta'allamna alhikaayata al ummahaatu atamna al awlaadahunna al fatayaatu tarattabna al maayida léegi boo ko firi danga naan albanaatu mooy xale yu jigéen yu bëri xale yu jigéen yi te allamna al hikaayata mooy jàng nañ nu ñuy ñawee hikaayata mooy ñaw jàng nañ tailleur nu ñuy ñawee fii mu ne al ummahaatu mooy yaay yu bëri atamna awlaadahunna jox nañ seen doom yi lekk fii mu ne al fatayaatu rattabna al maida mooy xale yu jigéen yu bëri mooy jànk yi rattabna al maidata mooy ranger nañ ndab yi waaw mooy table yi loolu lay firi mais nag ñun i'raab bi moom moo ñu yitteel léegi fii mu ne la boo ko i'raab danga naan albanaatu mubtadaw marfuun
البنات مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. تعلمنا إعراب تعلم فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو كلمة واحد. والنون رقبي نا ضمير النسوة فاعل مبني على الفتح في محل رفع. ضمير النسوة فاعل مبني على الفتح في محل رفع ngay wax léegi wal fi'l wa fa'il fi mahalli rafi xabar lil mubtada fi'l bi ak fa'il bi seen place rafa la ñoom ñooy xabar banaatu bi mooy xabaru mubtada bi. léegi hikaayat mooy nekk maf'ulun bihi mansubun mooy nekk fii maf'ulun ta'allamna bi xam nga fii ta'allamna fi'l ak fa'il la hikaayat moo nekk maf'ulun bihi. léegi wal fi'l wa fa'il fi mahalli rafi moom mooy nekk xabar banaatu bi. lii mooy i'raab ta'allamna bi tamit noonu la boo jàngee boo mokkale benn rek yeneen yëpp benn la. fi tamit mu ne al ummahaatu atabna awlaadahunna al ummahaatu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. al ummahaatu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. atamna فعل ماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو كلمة واحد. ضمير النسوة فاعل مبني على الفتح في محل رفع والفعل وفاعل في محل الرفع خبر للمبتدا أمهات أولادهن mooy nekk مفعول به منصوب. lii mooy i'raab al ummahaatu atabna awlaadahunna ngeen bàyyi si xel boobu yëpp benn la boo mokkalee benn rek yeneen yëpp benn la. waaw comme fii nii sadaqta adalta ahsanta benn i'raab bi boo ko mokkalee rek yeneen yëpp noonu la. fii tamit noonu la al banaati al ummahaatu al fatayaatu yëpp benn la boo mokkalee benn bi rek yeneen yëpp jarul nga bind yeneen yi soo bindee benn bi rek jarul nga bind yeneen yi yëpp benn la. fii tamit mu ne al fatayaatu rattabna maida boo ko i'raab da nga ne al fatayaatu mubtada marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. rattab fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala aaxirihi منع من ظهورها اشتغال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحد. ضمير النسوة فاعل مبني على الفتح في محل رفع ngay wax léegi wal fi'l wa fa'il fi mahalli rafi moom mooy nekk xabar fatayaat moom mooy xabar mubtada bi. léegi almaidata mooy nekk maf'ulun bihi mansubun kon yaakaar naa ne war ngeen kaa xam ma bamtuwaat ko alfatayaatu mubtada marfuun ngay wax alfatayaatu mubtada marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. rattaba fi'lul maadi mabni ala alfathi muqaddaratun ala aaxirihi mana'a min zuhuuriha ishtigaalu mahallin bisukuni aaridin karaahatu tawaali 4 mutaharrikaatin fiimaa huwa kakalimati waahidin. والنون ضمير النسوة فاعل مبني على الفتح في محل رفع léegi boo paree nga ne wal jumlatul min al fi'l wa fa'il fi mahalli rafi xabar lil mubtada al fatayat al maa'idata maf'ulun bihi mansub yaakaar naa ne war ngeen kaa xam. fii tamit i'raab benn la xarajna ila al huqul boo ko i'raab da nga naan xaraja fi'lul maadi mabni ala al fathi muqaddaratun ala aaxirihi mana min zuhuriha ishtigaalu mahallin bi sukuni aaridin كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحد. والناء فاعل مبني على السكون في محل الرفع. إلى حرف جر الحقول جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. إعراب يب benn la boo mokkale benn bi rek yëpp benn la. خرجنا ñu baamtuwaat ko خرجنا إلى الحقول خرج فعل الماضي مبني على الفتح ngay wax خرج فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو كلمة واحد. léegi والنا فاعل مبني على السكون في محل رفع. إلى الحقول إلى حرف جر ngay wax إلى حرف جر الحقول جار مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. في tamit noonu la
استنسقنا هواء النقي. استنسقنا، استنسق فعل الماضي مبني على الفتح غير فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحد والنا فاعل مبني على السكون في محل رفع. والنا فاعل مبني على السكون في محل رفع. الهواء مفعول به منصوب. النقي نعت، نقي بالنعت له والنعت منصوب كون لما إعراب في تمنى الله. قذفنا أزهار. قذف فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحد والنا فاعل مبني على السكون في محل رفع. الأزهار مفعول به منصوب. مبامتوارو تكرار. قطف فعل الماضي مبني على الفتح مقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحد واتنا فاعل مبني على السكون في محل رفع. الأزهار مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. kon yaakaar naa ne comprendre ngeen ko bu baax. loo leen si comprendre tamit na ngeen ko bind si commentaire yi ñu indi si ay réponse. waaw xam naa nag fii la ñuy yamalee tey leçon bi. haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.